Baye Moussa mais dugg dafa ndànk daf leen ndànk ah dama bëgg a xam exactement dugg garab gi ana Birame Touré mo ñu fi woon léegi nii mi garab jox ay ana mi Birame ngeen def mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi suivre seen ñaari seen yi nga xamante ni moom mooy Xam Sa Diine TV ak Leeri TV ñu ngi fii nga xamante ni moom moo di Sikori nag ku ko wax sancu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni waaye tamit ku wax Sikori wax Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni Sikori nag ki nga xamante ni moom moo di Mame Thierno Ibrahima Fall Mame Thierno mi nga xam ne moom la ñu dëppee Mame Thierno mu mag muy Mame Thierno ndaamal daaru ñu gën koo xam ci borom daaru Moxti mi ngi ci biir gis ngeen ko nañ leen ko toppalee ci suba ànd ak Xam Sa Diine TV waaye tamit Leeri TV ngir programme bi lépp loo xamante ni aju na ci Sikori cosaanul Sikori ak lan mooy wundu Sikori ak ban année lañ ko sos ndax ki nga xam ne moom mooy Mame Thierno ñu fàttali ne fukki at ak juróom moom la def fële nga xam ne mooy njaareem ki nga xam ne moom moo di Serigne Touba fukki at ak juróom benn yi nga xam ne moom la def fi nga xam ne mooy njaareem Mame Thierno moom la def moom la def fi nga xam ne moom moo di Sikori mel ni mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw fii ci bis bi Mame Thierno yi waaye tamit Sikori xam naa du ñàkk ma am fi ay interview yoo xam ne xëy na ñëw nañ siyaare si ndax gis ngeen ko baas bi fa la sëriñ bi jëm ci kanam tuuti incha allah journaliste yaa nga fa dinañ dem xoolal leen am ak ay interview yoo xam ne ci liggéey bi la jëm sama cameraman laay àndal mu toppal ma liggéey bi. lan moo tax nga ñëw fi ak ban année nga fi la ñëw. maanaam ñun yàgg nañ fi ñëw yaaram maa ngi leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay maanaam ñun ñoo fi taxawal couleur noo leen ni assistance ñun ñoo fi waa yoral wàllum médical bi lépp si ëttu borom daaru Noreyni waaw lépp si ëttu borom daaru Noreyni voilà. mu mel ni kuréel googu ban année ngeen ko sos ak yan acte lay posé ñoom fii ci nga xam ne mooy Sikori. maanaam kuréel googu yàgg nañ ko sos te yàgg nañ aussi amal matuwaay yu am solo fii si dikk Sikori voilà di ñaan rek incha allah ñu dem ba taxawal fi benn hôpital voilà boo xamante ne dinañ mën a jël en charge suñu mbokk taalibe yi non amagul mais ñu ngi si tànk yi pour am ko ndax di ngeen ci am ndigalu sëñ Ousmane wala amu leen ci ndigal. waaw sëñ moom bokk na si ay mbébétam tabax fii benn dispensaire voilà pour comme ça nekk ñu mbokk taalibe yi fii gën a jàppandi te incha allah ñu ngi si tànk yooyu bu baax a baax. ñu ngi si tànk yi pour am hôpital. mu mel ni Daaru Moxti bu ko wax Sikori mu mel ni ay jamono xawoon naa am nu mu demee ci wàllu population bi mu mel ni nag gis nañu màggal Tuubaa sax bu jotee am na ñu bari ñoo xam ne fii lañ ñëw di màggal sax mu mel ni Sikori dafa amaat beneen dimension boo xam ne dafa ëmbaale sax boo xool Daaru Moxti loolu tamit ndax yéen a ngi taxaw ci loolu di ci bàyyi xel pour am hôpital niveau 1. ñu ngi siy bàyyi xel bu baax ndax ëttu maam bi moom day gën di yaatu ndax ñu ngi gis nit di jógee dëkk ak dëkk di ñëw loolu yëpp suñu maam Thierno borom daaru Noreyni moo ñu ko defaral donc duñu def rek loolu si sant suñu borom di sant suñu borom bu baax te di ñaan aussi ay xéewal yu bëri di fi ñëw incha allah ba suñu mbébét si liggéeyal ko borom daaru Noreyni si ëttam bi ñu mën koo atteindre incha allah. mën koo atteindre loolu nekk lu am solo ku wax borom daaru du ma la teelu yàgg yaa ngi ci yitte ku wax borom daaru wax social ku wax borom daaru wax koo xam ne day jàppale ay xale ay jeunes di leen dimbali lan ngay wax ci loolu. bëgg gi mu leen bëgg. kooku de maanaam bëgg bi mu ñu bëgg ñun bëggee nañ ko lu ko raw ndax dafa di non seulement suñu pap dafa di suñu yaay chaque fois mu ñu teg si yoonu jóg donc luñ koy dellool njukkal rek mooy di basé wu si ay waxam di jëfee ay ndigalam ndax maam moom dafa nekk benn nit boo xamante ne dafa international maanaam doon na koo xamante ne nit ku yéwén la
donc voilà ñun ay taalibeem duñu def lu dul di sukk ci keppaaram rek te fexe wéyal ay ndigalam incha allah di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak weer. macha allah liggéey bi rafet na yéen itam dañ leen di ñaanal rek ngeen di ko taxawee ay ati at. ba taxawal fi li nga xam ne mooy hôpital niveau 1 pourquoi pas. macha allah ñu ngi lay gërëm bu baax jaajëfatee di la remercier Sikori ba tey ñu continuer interview yi mu mel ni morom daaru mi ngi ci biir génnagul waaye yooyu yëpp tam waajtaay wi dinañ ko topp fii ci Leral TV Leral TV incha allah lépp lu ci am rek sama cameraman dina ma toppal liggéey bi xam naa tax gis naa fi ay baay daaru yoo xamante ne nii am nañu xeymem teefu topp ki nga xam ne moom mooy maam Thierno Ibrahima Fati ci ay ndigalam waaye tamit ci ni muy jëfee ak taalibe yi ndax nekk na loo xam ne lu am solo la bu ko defee saa Touba Leral TV ak Xam Sa Diine TV lépp rek ngir yaatal liggéey ki nga xam ne moom moo di liggéeyu borom Daaru Muxti bu ko defee sama cameraman daal damay liggéeyantil li nga xam ne moom mooy ay élément ma am ay interview yoo xam ne ni du ñàkk sax ñu dugg ci biir laaj leen li nga xam ne mooy seen yitte ci liggéey bi ak borom Daaru Baye Fall maa ngi lay ziar yaa ngeen jëf waay yéen a ngi fii si Sikori waaw seen taxawaay dëgg-dëgg ak maam Thierno Ibrahima Fati ki nga xam ne dafa bëgg ndaw borom daaru kese bilaay topp ko Sikori waaw yaakaar ko wóoru ko bàyyi bilaay walaay dal di wër ñun ñu ngi jóge ba Thiès ngeen jógee bilaay walaay Thiès mooy loolu moo ñu ko jaral borom Daaru gërëm na leen lool bilaay jaral ñu raw loolu war na jaara bu sa amul ragal borom daaru kese jaajëf borom Sikori waaw ñu ngi siyaare jaajëf sant alhamdulilah Pape Demba Gueye Demba koo bàyyi ñu koy dakantalee Pape Sikori Sikori koo bàyyi may bàyyi lay yëmbal benn barak Dakar sori na nga ñëw Dakar waaw sëñ bi rek ñu ko jalal barki borom daaru bu wootee lu ñu jàpp dañ koy bàyyi nekk koo xam ni sunu conscience laa ko mën a tudd comprendre sën yi waaye tamit lépp loo xam ni développement la surtout jël ay xale di leen jubbanti di leen tegaat ci ay yoon redressement bu am solo surtout organisation lan ngay wax ci loolu le man sax boo xoolee man si loolu moom moo tax ma topp sëñ bi di boobu ba léegi ni muy wàccee boppam ba tolloog ñun di ñu yedd jubbanti ñu te teg ñu ci yoon gëm-gëm boobu moom moo nekk ci man moo tax fu mu mën a woote damay bàyyi lépp lu may def ñëw ren nag mooy sama période bi bu ma ñëwee fii Sikori waaw mais kontaan rek laa def war na Sëriñ Tuuba kontaan rek jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk ci def ay affaire xëy na peut-être xale sax mënut a ñàkk di def yu saayir ndax ku ca toll def ko tamit mais nag ngay bàyyi xel li nga xam ne moom sa avenir jeunes yi xanaa di leen wax ñu génn ci li ñu nekk rek ñun ci loolu lañ nekkoon mais dañoo dem ba xam ne lii jëmul kër ñu teg ko te ñëw ne ci yoonu sëñ bi ndax kenn bonul benn doomu aadama bu ne kenn bonul kenn bonul teg natt benn aadama kase ku ne bonul kase loolu borom daal comprendre ba jël jeunes yi di leen jubbanti kase di leen toppatoo di leen di wax sama mbokkutu tànk yi nañ ñëw ci sëñ bi mu teg leen ci yoon nit boo bëggee dara da ngay ut ki kilifa am kilifa mooy lépp soo amul kilifa fii mënoo am dara te léegi nii toll nañ ci jamono boo xamante ne nii boo amul wéeruwaay rek lu la fëkk waaw da ngay neex ba ma kon nag ñun ñoo ngi ci borom daaru tey di ëllëg kase incha allah Pape Sikori waaw macha allah merci Pape Sikori jaajëf waay jaajëfatee Baye Fall jaajëf Pape Sikori macha allah kàddu yi leeral na am na solo ko defee damay daal di doxantu ànd ak sama cameraman mu xoolal ma yaay Fall yi ñoom tam ñu daal di fësal seen yitte ci li nga xam ne mooy liggéey bi ko defee damay ànd ak sama cameraman yaay Fall ni ngeen def yéen ci jàmm bu baax yéen a ngi fi nga xamante ni moom moo di Sikori borom Daaru Muxti Sikori Seydina Ousmane Sikori soxna Maam Mariama Sey mu mel ni yéen a ngi fi fan ngeen bàyyi ko ñëw ñu bàyyi ko Touba. Touba ngeen bàyyi ko Touba sori na ngeen bàyyi ko Touba ñëw fi nga xam ne mooy Sikori ñëw ba di ko jàkkaarloo ko ñëw ba Sikori fan moo waral loolu dañoo bëgg sëñ Nooré ni rek bëgg dikk ci magasin ñun waa ko borom daaru lan borom daaru moo leen jar ngeen ñëw waaw lan moo leen borom daaru defal ba tax ngeen ñëw ko bari na comme daf na jiwal comme maanaam borom daaru dañ koo bëgg bari na daf la neex wala lan moo tax nga ñëw ba fii dañ koo bëgg daf ñoo neex dañuy dikk tamit di ko ñaan suñuy soxla mu ñu koy defal tamit dañ ko mbégte daal ban année nga daal ñëw ñoo yàgg na depuis ma nekkee xale waaw ba léegi yaa ngi ñëw Sikori maa ngi ñëw Sikori léegi naa fee ñëw xam ne Sikori bu baax mais xam naa ko waaw noo tudd Astu merci Astu kon moo wax Astu Sikori waaw Astu Nooré ni Astu Nooré waaw macha allah Nooré ni Kara ça va yaay Seyda waaw maa ngi ci jàmm. yaa ngi si jàmm bu baax yaay Seyda dafa mel ni Astu Nooré ni mi ngi la koy yóbbu de moom nee na dafa mel ni yàgg naa ñëw Sikori te xam ne Sikori depuis muy nekk tout tànk ba léegi waaw ma ne ko nag lan moo tax dangay jàkkaarloo sama cameraman lan moo tax mu yàgg ñëw Sikori mu ne ma damaa bëgg borom daaru léegi damay wax lan moo tax mu bëgg borom daaru ba tax waaw borom daaru dañ ko war a bëgg parce que borom daaru moom moo bëgg ndaw ñi bëgg xale yi
en plus da lay conseillé daal di la teg si yoon bu baax bi. man loolu moo ma gën a neex. waaw kay waaw. maanaam xam jeunes yi maanaam doxaleen seen wàcc waaye comprendre leen aussi. loolu moo ma gën a neex. waaw ba tax yéen tamit ngeen topp ko ànd ak moom daal. waaw. macha allah dinañ ko ñaanal mu yàgg. waaw incha allah dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool. amin amin amin. merci beaucoup. ok mus liggéey. mus liggéey. waaw waaw mus liggéey waaw waaw. jaajëf si Sikori Dia la. jaajëf tur bi naka la. tur bi Karfal. Karfal. waaw Karfal foo bàyyi ko. Malika. Malika. waaw. mel na yaa ngi jógee ba Dakar ñëw ba fii. waaw lan moo la jaral nga ñëw ba fii. si Sikori. lépp ci borom daaru rek moo ñu ko jaral tamit di waxaat jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba gàcce ngala maam Thierno borom daaru Noreyni tamit affaire daal kontaan nañ torop sax billaahi kontaan nañ torop. gis nañu acte bi nga xam ne moom lay def moom laa laaj soxna Astou moom Noreyni moom itam mu ni ma borom daaru dafa nekk koo xam ne day jubbante aw jeunes waaye di leen recadrer di leen teg ci yoon surtout que di leen conseiller. loolu tam mu mel ne jafe na ci Serigne. jamono ji waaw loolu tamit moom ab boo ko amee si ab Serigne rek daanaka daal yow nongo yëpp lay topp billaahi ndax borom daal lu muy wax jeunes yi rek loolu dafa leer naa dugg na si nopp ñëpp billaahi lu muy njëkk a wax nongo yi nañ liggéey nañ jaamu yàlla nañ fonk seen ñaari waajur loolu rek la ñuy nekk di ñu wax kon loolu noonu bu la ko nit waxee loolu da nga war a téen billaahi te ñun dañoo jàpp borom daaru suñu fukki loxo comme niñ jàppee suñuy waajur barke Serigne Touba Mbacke. ban année nga yàgg ñëw si fii instant maa ngi fii door a ñëw waaw te yàgg naa fee bëgg a ñëw nag te yàgg naa fee bëgg a te yàlla instant ren ji la ko tudd te ren ji laa fi ñëwaat ñaan instant incha allah ñu ngi ñaan tamit déwén tamit fekkaat ñu fi dañuy ñaan yàlla tamit incha allah rabbi kontaan nañ torop sax. jaajëfal ko kooku nga xamante ni moom itam gis ngeen ko wax na li nga xam ne moom moo di ab yëg-yëgam ci maam Thierno waaye tamit ki nga xam ne moom moo di Seydina Ousmane Noreyni jaajëf. Aram Ndiaye mais ñëpp Aram taalibe borom daaru la. Aram Noreyni kon. waaw Aram fan nga bàyyoo ñëw fii. Rufisque. Rufisque nga bàyyee ko. lan moo la jaral nga jógee Rufisque paas ñëw ba fii Sikori ak ni mu soree mbooy bi tàngoor bi. c'est parce que ñun maam mooy suñu lépp. mooy seen lépp. ñun Magal Touba fii lañ koy defee. fii gàmmu fii lañ koy defee. Magal Touba fii ngeen di màggale. fii la ñuy màggalee. ci diggu ñàkk tàng bi. parce que ku ànd ak ki ñu ànd lu la neex laaj. mais dama lay laaj borom daaru lan moo tax mu am fit. ak simplicité am ni mu bëggee jeunes yi ni mu leen joxee wàccuwaay toppatoo xale yi daf leen di jox ay directives mais day mujjee day mel ne day am yëg-yëgu ànd ak ñoom ci liggéey bi man loolu dama koy sentir ci moom. ku weddu xoolal Sikori nu mu mel tey. ak déwén daaw bu mu fi ñëwee ni mu meloon ak ren. jeunes yi dañ leen a repoussé woon maam moo leen jël taf leen ci boppam mu ne soit ñun dañuy réussir te dañuy réussir par force ñun bu ñu doon def benn dañ koy def ñaar wala 10 rien que pour maam ba ñu ñëpp repoussé maam moo ñu jël xiirtal ñu ci boppam gisuñu yaay gisuñu papa kon ñun maam tey jii ñun amuñu lenn lu dul defal ko lii nii ñun même bu dul màggal sax Sikori dañ fiy ñëw rien que pour mën a jàkkaarloog moom dong lañ am suñu àdduna bëgguñu keneen moom dong la ñuy topp maa la gën a kontaan maa la gën a kontaan màggal si jàmm delluwaat si jàmm incha allah yàlla yàggal fi maam borom daaru mu yàgg fi incha allah yàgg leen a jiite nag incha allah lan ngay yokk xanaa di wax jeunes yi nañ bàyyi ci li maam di ñu wax rek parce que maam chaque jour mi ngi xiirtal ni fonk leen seeni waajur fonk leen seeni liggéey fonk leen seen jàng bu dee da ngeen di jàng parce que man ku ànd ak man du ma ragal du ragal nañ gën a fonk suñuy waajur gën a fonk suñu bopp ndax ëllëg bu dul dara sax moom ñu bañ kaa rusloo incha allah sonn na suñu sonn nañ ci ñun dañuy xuloo ci commentaire barki borom daaru bay jëlante ay numéro ku la wax ñu ne la wax ma fi nga nekk ma fekk la fa maam moo ñu ko jaral amaana papa wala yaay bu fekkoon noonu la duñu ko jaral ñun moom rek la ñuy topp amuñu keneen ci àdduna moom doomu lañ am man maam moo ci doo ba ma dalee topp si ginnaawam ba tey man na 5 ans ci ren boobu ba tey fu ma neex jaar maam mën naa ne tey bu ma nit gisee bëgg ma moom la danaa ma ndax yow jikko yaay faal ak éducation bi nekk ci moom te maam moo ko def si man amaana bu ma yaay seetaanoon wala papa wala maam mi seetaan ma kon du ma yegg si fii ba nit di ma bëgg mi ngi noonu. kon daal maam Thierno mën naa ne lépp moom moo ko def si yow. lépp la. lépp moom mooy base lépp ba nekk man sama papa ak sama yaay dañ maa may maam bis bu ñu ma doon maye tey jii borom daaru mooy déplacé wu ñëw ba Tëngéej maye ma kum ma mayewul du ma sëy. loolu delloo nga ko njukkal. loolu laa ko jox. macha allah yow daal mel na ni delloo nga mënoo koo fay sax mais. mënuma ko. jox nga ko cër boo xam ne mën naa ne. mënuma ko doon fay dina peser dara ci taal. xanaa di ñaan yàlla rek projet yii nii ñu nekk ak moom
ñu nekk si di wàcce ay xéewal yu bëree biir Sikori yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def loolu dong lañ ko desee merci beaucoup Aram Ndiaye lool Sikorien waaw te Sikorien moo ma daa xam merci beaucoup merci Aram merci delloo ziar nan nga tudd Idrissa yaa ngi jógee ba fan ñëw fi màggal si maa ngi jógee ba Tuwaan Pël yàlla xam na loolu ba Tuwaan Pël ba Tuwaan Pël Tuwaan Pël Dakar nga jógee màggal si sa yëg-yëg ci maam Thierno waaye tamit borom daaru Sikori am nga ñëw fi màggal si am mbetteel rek billaahi ak cofeel kontaan rek billaahi moo tax jógee fii ba Tuwaan Pël pour ñëw fas yéene xam nga bokk si màggal yi quoi ziara ñun si moom lañ jébal man maa ngi jébal si borom daaru waaw si borom daaru depuis kañ nga fi daal ñëw man ba ma fiy ñëw depuis sama premier ñëw na depuis 2008 kon booba xale nga de nga xamante xale bu ndaw la sama mag moom it mu ngi fii si kon miin nga Sikori maa ngi gën a nekk lu ndaw Sikori daal waaw loolu moom am na d'accord loolu am na léegi borom daaru gis ngeen liggéeyam ak doxalinam jàppale jeunes yi waaye tamit di leen jubbanti di leen teg ci yoon di dox ak ñoom ci dëgg loolu lan nga ci wax xanaa am kontaan rek ak yëg-yëg quoi ndax ku xool Sikori bi woon ak Sikori léegi xam nga gis nga changement bi xam nga gis nga Sikori nu mu mel bu woon ak bu léegi te jamono bi ne Sikori mi fu kawee la nar a jëm quoi day yéeg daal day gën a yéeg rek am mbégte rek loolu mooy borom daaru borom daaru final borom daaru merci quoi jërëjëf billaahi jërëjëf di yàlla comme ni nga ko gisee rek dañoo ñëw quoi pour màggal si màggal gi waaw man maa ngi jógee ba Thiès nga jógee Thiès waaw Thiès sori na nga dox ba foofu ñëw ba fii ban yëg-yëg nga am mais xaa kontaan rek waaw bëgg rek barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke waaw màggal gi neex na lool wax si borom daaru mi jël xale yi di leen toppatoo di leen jubbanti borom daaru waaw wax dëgg yàlla de moom ci lu jub lañ ko xam ci ay taalibeem quoi ci léppam wax dëgg yàlla kàddu sax boo ko déggee quoi xam ne kii daa yar ci ay njabootam quoi ci jub wax dëgg yàlla man na du ma taalibe borom daaru quoi man taalibe Sëriñ Xaadim Lo laa mais moom moo tax ma ñëw fi man waaw borom daaru moo tax ma ñëw fi ngir yeeteem ngir yeete quoi gu muy yeete moo tax ma ñëw fi waaw c'est ça yaa ngi fi doog a ñëw tey waaw maa ngi fi soog a ñëw tey waaw c'est ça dama lay wax rek boo màggal nga màggal si jàmm delluwaat si jàmm waaw amiin tur bi fàttali ma dara man Massamba waaw Massamba gërëm naa la ak sa jaajëf des fois yoon na waaw jaajëf ak sa yéen ñi seetaan Leral TV ak Xam Sa Diine TV ñu ngi leen siyaar bu baax di leen jaajëfal bu baax a baax ñu ngi fii tey Darou Mousty waaye nag bu ñu jógee Darou Mousty lañu nekk fii Sikori gis ngeen Sikori ni mu mel waaye comme nam meloon melatu ko boo xoolee tolluwaay bi léegi dafa yokk bay bëgg a dee bi mu yokkoo nag gis nga ku dikk dal waaye nag Sikori yaatu na yaatu goo xam ne kenn mënu la ko wax damay xëcc sama benn naataango rek bu ko defee ñu ànd ak moom wax ko fan la jugee ak fan la jugee yegg si fii màggal fii si Sikori dama koy xëccal mu ñëw rek suñu benn waay la dañ koy jox rek mu daal di nuyoo ñu seetaan dañu bàyyi xel Leral TV ak Xam Sa Diine TV ku baax ki ñoo ngi lay ziar bu baax. ñu ngi lay ziar. naka ci woon ñu ngi jàmm sant noo rëy na bu baax. ki bëgg nañoo xam fan nga jógee màggal si fii si Sikori. bisimilah rahmaani rahim ñu ngi sant borom daaru bu baax. man maa ngi jógee Dakar laa jógee Maris fa laa doxee ba fii ñëw jël oto quoi ñu ñëw fii ziar sëñ bi waaw si waa borom daaru laa bokk waaw taalibe laa ñun du ñooy soppe dañuy gëm sëñ bi waaw moo jar lii yëpp moo ñu changé billaahi nu ñuy mel mooma on l'aime tout simplement nu mu demee baax na waaw moom lañ xam moom lañ am moom lañ gëm bëgg nañ ko ba pare solu kàkk ndax dama daan gis waaw maanaam Baye Daaru yi dañuy sol ay solu kàkk waaw solu kàkk parce que maanaam dafa ne set sellal yaru ak teggin moo tax ñun ñu sol ni weex màggal ñu génne yeneen yére ñu sellal yaru tey dal ànd ak jàmm am salaam maanaam borom daaru dafa digal loo xam ne lu yéema la dafa ne Baye Daaru yi ñun nañ sellal julli juróom respecté waxtu bëgg doomu aadama am yar ak teggin loolu la ñuy jàngal ak jàng alxuraan ak xasaay moo tax tey bésu màggal gi
ñu defee nii mais du bésu màggal la ñuy changé kanam dañoo war a wane suñu kër fu ñu taxaw ñu représenté sëñ bi waaw dañoo war a taxaw suñu kër fu ñu nekk ñu représenté sëñ bi parce que sëñ bi loolu la ñuy digaale waruñu toog di yàq derem fu ne waaw dañuy war a toog sellal set xëy parfum bu neex sol lu neex respecté doomu aadama bëgg nit xam nit jàmm sante ñun sëñ bi loolu la ñuy jàngal waaw mais jàngal ñu ay yoo xam ne mooy loolu noonu ay tux mi naan bi chaque jour mu aaye ko moo tax mu teg gaay fii mais ñun set sellal lañu xam jàng alxuraan jàng xasaayid ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm barke borom daaru jaajëf waay ok Seydina Aliou borom daaru jërëjëf Seydina Aliou borom daaru mu nga jógee foofu sa Dakar Mariso foofu la jógee màggal ci fii si Sukori damay sant bu baax a baax personnel Leral TV ak Xam Sa Diine TV ñoo ngi leen jaajëfal baax di leen jox rendez-vous si kanam tuuti incha allah jaa ngeen jëf. na ci mbokki taalibe yoo xam ne nii ku tudd kër gi tudd leen ku tudd itam ñi nga xam ne ni ñooy génn di dem bitim réew di daani seen doole ngir lépp lu gën a jagal kër gi itam ñu ngi fi ñu ñëpp xam naa incha allah rabbi rek bu ñu ko taabi mayee dañ leen dékk suñu micro ñoom itam ñu waxtaan ak ñoom ci bis bi ñu ngi fekk nag sëñ Koné bu ko defee ñu jébal ko suñu micro sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare yaa ngi ana ñun ci bo asalaamaaleykum ñi ngi leen di fay waa Baol Média TV ñu leen di ziar bu baax a baax di tuub nag tey jégaluwaat ci kàddu yi parce que maanaam loolu maanaam daanaka dañ koy def nii rek ci mbégte gi rek waaye du sax lu ñu war parce que fii moom kàddu gi benn kàddu la sëñ bi moo koy joxe waaw ñun moom dañuy ñëw rek taataan si dañuy ñëw taataan si bu ñu ñëwee tamit waaw nekk ndongo fas yéene maanaam laxasaayu daal jëriñu maanaam sàkku si ngërëm ak taalibe waaw mais ñu ngi jégaluwaat sëñ bi nag ci kàddu yi donte sax maanaam lu waaw lu yéen ñu ñaar la ñuy tamit ñuy ci suñu sopte taalibe rek ñu koy def waaye ñu ngi ciy jégaluwaat bu baax waaw. ci fàttali yaa ngi toog ak lenn ci mbokki taalibe yi ñoom itam macha allah ci ab mukket boo xam ne ni rek mi ngi fi ci baas bi waaye toog jublu penku ñu bëggoon xam seen teewaay ci bis bi bala ñuy ñëw ci màggal gi. dëgg la waaw ñun daanaka màggal gi moom tey jii ci fajar bi lañ fi yegsi tey jii ci fajar lañ fi yegsi maag sunu mbokk taalibe yi daanaka kii sunu jëwriñ la tamit mi ngi tudd Nuuru Ñang moom tamit Italie la jógee ma sëñ Massamba moom mu ngi féete fii Sow ñun ñu ngi jógee Marseille mais lépp daal maanaam sëñ bi daal li mu ñuy dundal si ñun maanaam jaral nañu maanaam jéego yooyu yëpp ba yegsi fii daal ci biir Sukori ñëw màggal si fii ak moom waaw ñun daal jaral nañu sax lu ëpp loolu waaye ndéem jéego yi ak ñëw gi daal maanaam moom daal liñ fiy jël si ñun daal xam nañ ko te rëcc wuñ ko benn yoon waaw te ñëpp daal ci ngëm yàlla fonk say waajur maanaam fonk sa bopp liggéey jaamu yàlla yar ak teggin loolu daal la ñuy tàntal loolu rek la ñuy nàmpatal ñun ñëpp mag ndaw biñ fiy nekkee ay ati ba ren ji maanaam loolu kese la ñuy jàngal loolu kese la ñuy tàntal loolu kese la ñuy nàmpatal billaahi gis nañu itam bennoo gi maanaam da nga fom ñu fa tollee maanaam borom daaru mi maanaam weesu na maanaam sax Sukori wala daaru wala Touba wala Sénégal wala Tiwaawan ak yeneen kii yëpp maanaam kennal suñu borom njëkk maanaam fonk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam loolu kese la sëñ Touba jàngale loolu kese la Thierno jàngale moom maam Thierno borom daaru maa ngi tuub sax ci maanaam mel ni lu ñuy sàllaw lu tur bi noonu mais loolu kese la jàngale maanaam moo tax ñun au delà de maanaam wàllu tarixa ak wàllu diine ñoom même chrétien sax day jëriñu waaw chrétien sax day jëriñu juif day jëriñu ku gëmul sax day jëriñu waaw moom yërmandeem man gëm naa ni weesu na sax loolu waaw. macha allah lan nga ñu mën a wax ci taarixu dëkk bi. fii nii daanaka Sukori mii de xam naa ni
ba ko Seydina Ousmane maanaam yore ak taalibe yi ginnaaw maam Mariama Sey maam Thierno mi borom daaru dégg naa muy wax ni maanaam Sikori sax histoire depuis maam Thierno daanaka ba mbas ma amee ba gars yi doon jóge daaru di ñëw si fii Sikori daanaka ba mbas ma demaatee ba gars yi delluwaat daaru Sikori bi maanaam daan la ñuy wax ni maanaam ba daaru tàngee fii la ñëwoon làqu si fii la ñëwoon làqu si waaw moo tax Sikori mi sëñ Tuubaa mi ko tuddee Sikori ndax maam borom daaru mi fi nekkoon di koy bayal di koy tàggatal ndongo yi di liggéey di koy yët cunkóoli ba mu soppi ko tuddee ko Sikori maanaam loolu maanaam mooy base départ réew mi demoon na nag ba xaw a mel ni lu xaw a ngent waaw mais comme ni ko maam borom daaru waxee maanaam nee nit dina dem waaye doo xam ne sa bopp ba nee na man li may ndaw ba ni ma toll nii ba xàmmee ba ni may ñëwaatee Sikori nii lenn rek ma doon sama yéene mooy Sikori mii nii ak li ci Seydina Ousmane yéene woon ma mun ko jëmmal waaw moom loolu moom li Seydina Ousmane yéene woon nag tàmbaleegul de lii nii daanaka lii dara du sax tàmbali ñu yéene daal mooy suñu borom kàttanal ci mbaaxam ba xéewal li maanaam yéene yi ni mu toll bu ko xéewal yi matawul sax xéewal yi toll noo xamante ni maanaam moom li muy yéene ci liggéey bi ñu taxaw ci ànd si ak taalibe yëpp maanaam yëkkati tali yi courant yi ni mu koy indee ndox mi te dégg naa mu ni moom bu sañoon maanaam taalibe bu si nekk maanaam boo ñëwee fii Sikori maanaam day yëkkati caabi jox la waaw man dégg naa mu wax loolu ma ne ko nag Mbacke Balaye da ngaa baax boo sañoon ñëppay toog nga liggéey lépp jox ñëpp waaye ñun tamit bu dul dara fas nañ yéene tamit bañ a doon yaafus fees yéene daal jàpp ci liggéey bi ci lu ñu mën rek ak lu ñu mënul ñaan nag mu kattanal ñu ba ñu mën jàpp ci liggéey bi ba maanaam mu am ngërëmam macha allah ci kàddu